ñuy passé visite ndeysaan di ko xool Siteu bu Ngor a ngi noonu taxaw xool nañu ko ba pare ndeysaan grand combat de la soirée fi ci arène nationale ndeysaan bi juróom-ñetti waxtu ci guddi jotee ba teg ñaar fukki simili ñu naan ko 20h21 minutes ndeysaan Siteu bu Ngor a ngi taxaw Alioune Seye Junior a ngi taxaw arbitre baa ngi leen di fàttali règlement bi li mu nangu ak li mu bañ ndeysaan mbokk yi journée Petit Production moom la ñu leen di toppal fii ci arène nationale grand combat de la soirée ngeen fàttali na mbokk yi tey la ab gaaw fukki fan ak juróom-ñaareelu weer ci weeru tubaab atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fii ci arène nationale ndeysaan arbitre bi consulté na ñetteelu siisam Siteu bu Ngor pare nga Alioune Seye Junior pare nga mbokk yi arbitre bi soufflé na 20h21 minutes maanaam ñaar fukki waxtu ci guddi ñu naan ko 8h dem na ba teg ñaar fukki simili ak benn ci la arbitre bi soufflé Alioune Seye Junior bàyyee ko ikri waalo nekk fële ca yëmbal Siteu bu Ngor nekk Olympique de Ngor ndeysaan bàyyee ko Ngor ngi léew te ñoom ñaar Alioune Seye Junior jiital tànku ndeyjoor gembo ngem bu weex bi tooy tale ko morceau bu xonq ak bu vert ci ginnaaw Siteu bu Ngor gembo ngem bu vert blanc moom itam moom ngeen jàkkaar lool ndeysaan ñu ngi léewtoo arbitre bi nee na leen bëre leen arbitre nee na leen bëre leen ndeysaan Siteu a ngi taxaw bu Ngor Alioune Seye Junior a ngi taxaw sur le Petit Production mbokki téléspectateurs yi bàyyi xel ITV rawatina émission bu mag boobu di arène sénégalaise ak Alaaji Ngagne Diagne ndeysaan dama Souleymane Diallo sama caméraman waaye dama Alaaji Ngagne Diagne dama Laye Diouf monteur bu mag bi ndeysaan Laye Diouf ngi ci grand combat bi Siteu bu Ngor Alioune Seye Junior ndeysaan Siteu jël na tànku loxo ndeyjooram teg ko ci bëtu oomu ndeyjooram Alioune Seye Junior ni ki noonu jàppante jeexal combat bi de ndeysaan mbokk yi tey la ab gaaw ñaar fukki fan ak juróom benn ndeysaan ci weeru tabaski atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci limu bu wolof ak arab tombe tey ak ab gaaw fukki fan ak juróom-ñaari lu weer ci weeru tubaab atum jaani junni ak ñaar fukk ak ñett journée Petit Production moom la ñu leen di toppal ndeysaan dafa micro central dafa tambour major bi ndeysaan waaye dama chanteur waykatu lamb yi ndeysaan dama arbitre yi dama CNG dama caméraman waaye dama le reporter ndeysaan dama le supporter ñoom ñëpp ci ndeysaan ñu ngi na tekk wala teen la ku ñëw ci pind bi nga yem Siteu bu Ngor Alioune Seye Junior ñoom ñaar ñett la ñoo ne ci digg géew bi der na tànk yi ba jeex tàkk moom Siteu bu Ngor waaw arbitre bi arte na leen woon na leen ci digg géew bi avertissement verbal la leen di jox de waaw wala boog Siteu benn avertissement Alioune Seye Junior benn avertissement nee na leen bëre wu leen arbitre bi soufflé na ndeysaan mbokk yi tey la samedi 15 juillet 2023 fii ci arène nationale Siteu talal na loxo bi Siteu baral na léewtoo bi Siteu bu Ngor baral na léewtoo bi mu ngi doxe wet Alioune Seye Junior mbaa yaa ngi bay xale bi mbaa yaa ngi bay xale bi xel xale bi Alioune Seye Junior ba mu lay song boo moytuwulee doo ko yëg de Alioune Seye ndeysaan Alioune Seye jiital tànku ndeyjoor ngeen moo ngeen bu weex bi Siteu bu Ngor ngeen moo ngeen bu vert blanc bi mbokk yi ñu ngi fii ci arène nationale sur le Petit Production moom la ñu leen di toppal juróom-ñetti waxtu ci guddi dem na ba teg ñaar fukki simili ak juróom jokkaat na léegi waaye dal moom Alioune Seye Alioune Seye Junior Siteu bu Ngor yuuk na léegi def demi flexion jógaat moom Siteu bu Ngor Alioune Seye Junior mu ngi arrière moo leen woon ginnaaw Alioune Seye Junior Siteu bu Ngor a koy attaqué Alioune Seye jël na ko Alioune Seye daan na ko la ilaha illallah Alioune Seye Junior daan na Siteu bu Ngor
la ilaha illallah Alioune Seye Junior daan na Siteu bu Ngor expérience face à la jeunesse ndeysaan dañoo soufflé Siteu bu Ngor daw na sirip Alioune Seye jël ko takk ko sukkër bi ko daan ko jël bu rëy la ilaha illallah ginnaaw bu mu nekk ci ay dynamique de défaite moom Alioune Seye Junior Tidiane Faye daan ko ndeysaan Mor Kankang daan ko ndeysaan yooyu yëpp mu tegale ko waaye def na jaloore tey moom Alioune Seye Junior daan na Siteu bu Ngor